équipe ñëpp yaakaar la nga nekk deuxième meilleur joueur du monde des ñaari match nga daal di blessé boobaa nag dina upp xel waaye nag yàlla baax na yàlla bu mu doon lu garaaw ak Abdou Diallo tamit yàlla doon na démb da doon def échauffement genou bi am problème tamit ñu koy ñaanal tamit blessure bi yàlla bu mu doon lu garaaw parce que ñoom ñëpp ay joueurs équipe nationale lañ te en même temps ku si nekk am nga sa njëriñ ci biir terrain bi waaw ale ñaa fanaan na guddi bi njëkkoom ndax xam nañ ne affaire politique ak yéen am na jàpp mafia bi nga xam ne ñi añoo Macky Sall daal jàpp ci kii xool defare loolu tamit ak àdduna ñoo àndoon buur mu xool nu muy jéem a teqee sa tànk waaw nee nañ fixé nañ prix gerte gi 275 yokk nañ ci juróom waaw ba tey loolu baax na mais tamit nañ fexe ba ji bay jaay seen gerte te tegoo ko si condition yu baax wàññi ku yore waaye sa gerte ba kii bu bay dafa métti nekkoon seen taxaw seen di am